setan len xarit bu bon bi de len soorale sanre wa amna ño xamanteni ci baxu ñu wa dan lay gis di la re wa nga fogg ni bëgg na la fekk te yow bëgguñu la wa ben xarit bu mo nekk non wa setan bi do bo mu ja après ci la xarit bu bon bi yexé non leg bi mu yexé non nak après ñom ñaar ñuy waxtan non melni wa xamantena bu yag wa fekk te yow nit bu lay wor do xam sax nam lay woré setan bi do bo mu jeex wa waye ku ndayam li yé mëno ci mom dara setan bi do bo mu jeex rek wa après benen xarit non ci la niko demal tok leg bi mu démé tok non nak mom ben xarit bi demé tok non nak après mo ngi ré di kaf di ré wa heureusement nak wa après ci la benen xarit bi yor ben kaas di nan non nak légui bi mi nan non nak après ben xarit bi gis nako wa fekk tuyo mom yakamti won na mu tek kaas bi wa ba gene dem mu dal koy posané wa c'est dans une vidéo bu mu jeex rek wa après mu ni xara ki fo ngi ma ray ko dem nak ki fo ngi ma ray ko jël alalam bi wa nek tuyo waji da koy gis c'est dans une vidéo bu mu jeex dafa fo ngi mom dafa sori te fekk tuyo waji sori wul wa après ci la waji yexé non nak légui bi waji yexé non na xol ko gis ko non légui bi mu ko gisé non nak après dal dem na khutu wada waji mom mangi ko xarit bu bon bi mom mangi xol nonu de xol ni mi def ci case bi legi bi mi xol non nak après mom gisul legi benen xarit bu ba legi après ci la dawe non dem tok legi bi mu demé dum non nak tok après benen xarit non ci lako yere dik gis ko ko mu tok non legi bi ko gisé mu tok gis na ni xar na ni xarit bi merna yakar na da ka gis wa après ci la jere case bi nak xep ko ndox mi legi bi ko xepé non nak bo xepé non nak mu tit na xam na ni gis nako wa len sourale sanre yow mi selan video bu fekke ken video bi neex na la email abonné partager benen yon inshallah. Watu dama na law deg legi legi ay way dom yay tey lu leg.